sa tour sa sant maa ngi tudd Mignon dëkk HLM Grand Yoff waaw loolu moom bari na ci dëkk bi am na ñoo xamante ne xam nga ku fonkul sa yaay bu sa yaay waxee nga yuux ko gëdd ko soo demee doo mën a respecté yaay jàmbur ndax pour man lépp ci sa bopp la war a mën a commencé ndax fekk ki la jural ki nga ne ki nga bëgg ki la ko jural war nga koo mën a bëgg ndax mënoo bëgg ginaar ay cuujam loolu mënul nekk am na nag ñu koy def mais tamit am na goro yoo xamante ni ñoo koy liggéey ndax da ngay ñëw fekk goro ci kër bu bëgg laa sotti acide te loolu doo ko nangu mais ku fonkul sa yaay doo fonk yaay jàmbur bu fekkee da ngaa bëgg sa jëkkër ñëw na goro bi def la ak lum la metti lum la def ah war nga koo xoole comme sa bëtu yaay bu fekkee ne sa yaay mosoo koo dóor waroo dóor yaay jàmbur bu fekkee tamit da ngaa bëgg sa jëkkër ngay nanga ko respecté waroo di wax yaayam dara loo xamante ni dina ko metti mais tamit goro yi dañoo sikk de ci benn côté xam nga goro yi moom dañ lay jàpp benn affaire rek bu fekkee ne bëgguñu la dañoo bëggaloon sa doom benn affaire loolu dina ko indi ak buñ la xasee buñ la xeebee tamit na la kii ba muy sëy si fii yebbiwu ma buñ la xeebee mooy comme yow boo amul ay moyens yoo xamante ni yoroo dara ba ngay sëy si dañ laa muul nga sëy si wala ba ngay ñëw yebbiloo ko defaloo ko dara bu boobaa tamit dala cay eenal mais xam nga ñoom dañoo bëgg comme suukaru ko jotee nga teral leen di leen takkal or ak yooyu loolu la ñu bëgg n'est-ce pas te xam nga loolu boo ko amul tamit dinañ la xeeb loolu moom jëru ko parce que ak lu mu la wax lu nekk buñ la tamoon sax waroo koo dóor parce que bu fekkee ne nekk ngaa yëkkati ko di ko dóor sa yaay gis nga bàyyi sa kër ga war ngaa ne nga yëkkati ko di ko dóor sa yaay jëkkër loolu moom rafetlu ma ko wax dëgg si yàlla pour man loolu dara jaru ko ci àdduna ak fi réew mi tollu nii am na ñoo xam ne nag dañoo bon parce que ki la jural ki nga bëgg pour man waroo koo dóor am na ñoo xam ne aussi dinañ ko xatal bëgg koo génne kër gi bëgg am ñoo xam dañoo bëgg moom seen jëkkër bëgg toi et moi voilà toi et moi pour man nag sa jëkkër waroo ko moom am ñoo xam dañoo siis daa raciste siis ndax ki nga xamante ni moo sos kër gi ba dara dul dara moom ak sa jëkkër la woon nga xëy suba bëgg ko fee génn am na ñoo xam loolu am ñoo xam bëgguñoo dëkk ak goro mais boo mënta dëkk ak goro te yow kër gi ngay sëy sa goro moo ko moom yow sa jëkkër li mu yor bariwul nga ne danga koo bëgg a génne tamit loolu mënta ne ak naan damay defanteeg sama goro mooy nga yaa ngi defanteeg sa yaay aw faute bi ci ñaari côté yépp la pour man parce que mën nga ñëw ci kër nit xam nga nit tamit liñ naan nit kenn du ko topp am na goro yoo xam mën nañ la topp la ba sës la ci miiru wis wi di la ci boros te duñ la baax waaw ndax am na goro yoo xam dañ lay sax fiire ak sa jëkkër am na ñu mel noonu dañuy fiire seen doom yi ak seen jabar yi mën nañ ne tey ba mu takkee jabar ba tey 50 000 yam mënoon may wàññi na ci ñaar téeméer mais c'est normal parce que charge yi dafa yokk ba mu noonu la jox 1000 junni booba yorul woon charge yoru woon jabar yoru woon ay doom yaa ngi comprendre ba tax na am na ñoo xam ni am na xale jigéen yoo xam ne nag moom sëyiwuñu dañoo dem pour xooli bu moolee ñu toog bu xawee dëgër tuuti ñu dem am na ñu mel noonu mais pour man tamit dara warul jar nga tax ngay dóor sa yaayu jëkkër sa goro man sama yaay bu ma doon dóor wala mu tim ma di ma tifaar yi saaga duma fayu soo ñëwee ci kër gi woon ko fulaak fayda nde ko sëy moo ma fi indi du la dóor bu la dóoree sa jëkkër bu ñëwee am na loo xam sax du sax sa jëkkër mën na ko bañ a yëg mën ngeen a toog yéen ñaar ngeen waxtaanee ko nga ne ko lii bëgguma ko jàppee naa la nag comme sama yaay jox naa la cër bi ma jox sama yaay mais warul dóor dootu ko defati ci àddina hey dafa taj boobaa loolu dañ koy lijjanti ndànk tam non bu fekkee damaa sotti nag mën naa dem sumeeku ndànk saaga moom duma ko bañ ndax sama yaay jama jur ah bu fekkee daf ma doon saaga ma koy nangu moom bu ma saagaa dama koy reetaan parce que xam nga ne sama yaay jëkkër te damaa bëgg sama jëkkër déedéet doo fayu waaye la nga koy def mooy gën fayu foone tamit saal ay li ngay def bu fekkee nag moom rek ñoo nekk ci kër gi mu may tooñ chaque jour mu may tooñ ma koy bàyyi moom bu jaree defar jox xawma jox lañ koy wax defar ko jox ko muy naan sax dinaa ko def mais dañoo sikk torop tamit dëgg neexul mais
am na ñu xamante ni moom ñoom ñoo koy def parce que mënoo ne sama genre bu ñu demee sëy kër goro da bëgguñu faa toog il faut ñu créer benn bruit xëy rek jàpp maire yi naan kii dafa soof sama goro bi nangam ak nangam xam nga loolu dafay bari tamit monta dëkk ak goro neex na de bu fekkee ne goro ba def na la comme doomam bi mu jur bu boobaa loolu dina neex mais boo demee rek mu commencé xool benn bët rek xam nga loolu tamit day commencé rek indi ay problème ci kër gi dina tax sa jëkkër bu xëyee liggéey sax du la wóoloo bàyyi ak sa goro yaayam bi ci kër gi te xam nga xale jigéen ñi moom léegi lu ñu bëgg moom appartement toi et moi loolu kese la ñu bëgg. gis nga am na goro yu sikk mais ana boo xëyee nga def li ngay def ba pare tëju sa biir néeg loolu jàmm la man li ku nekk ni nga ko mën a defee nga koy defee nit tamit loo mënul doo ko def nañ waxante dëgg te yàlla sax santul kenn lu mënul yàlla lim santaane ñëpp lim santaane lépp dafa xam ni mën nañ ko moo tax mu sant ñu ko kon nit pour man nit waru mën a taxaw ci say xef tamit parce que yàlla mi ñu war a jaamu sax moom mi nga xam moo ñu moom sax taxawul ci suñuy xef te bu ko neexoon def ko mais defu ko am na ñoo xamante ni gis naa ko am na ñoo xamante ni seeni goro sax da leen di gënal seeni doom parce que tey boo juree ay doom yu jigéen dañuy sëyi doomi jàmbur la ñuy doon parce que seeni goro mooy doon seeni yaay sa doom bu góor takk nit indi ko kooku daa bàyyi kër ndeyam bàyyi kër baayam ñëw nga doon ndeyam doon baayam am na ñoo xam ni xam nañ loolu dañ lay jàppale du la taxawu lu ñu am jox la lu ñu xam wax la doon sa complice ngay dañuy sax complot ak yoon di complot bi ndax seen doom loolu moom am na baax yaatu soxoru bëgg na ñëpp ku gis jàppee ko ni doomam ndax fii kenn du jur doom di ko bañ amul kenn kuy jur doom di ko bañ kon ñooñu noonu ñëw sa kër di fa sëy si boo leen jàppee ni sa doom doo leen bañ doo leen xatal ndax doo xatal ndax mosoo gis kuy xatal doomam di buntu xataal doomam kon ñooñu danga leen di xoolee bëtu doom problème du am jàmm mettiwul ak sa jabar lum la mën di wax war ngaa xool sa yaay parce que yaay moo gën a metti ba mu lay ëmb juróom-ñeenti weer benn bis ñëw mu xaw koo gaañ war ngaa xool jour boobu ak la mu daj ci yow mais waroo koo abandonné benn yoon ak lu mu metti dangaa war a far ak sa yaay même sa jabar loo ko bëgg tamit bu fekkee sa yaay moo koy tooñ ak lu mu metti war nga di bu fekkee ne bañ nga ku nekk mer nga waxtaan ak ci ñoom ñaar ñëpp mais bu fekkee ne dafa bëgg a dem jël appartement wàcc fa jabaram pour que ñoom ñaar ñëpp nekk ci jàmm la muy defar jabar ji teewul moom la war a defar yaay ji parce que bu weer dee war na koo indi dundam ak léppam di ko seeti nag ak chaque fois mu koy seeti xam nga loolu bu boobaa jàmm mi ngi ñaar yëpp lu ñu sorente jabar tamit war naa jàpp benn jour wala benn weekend rek mu ne kàndem ma dem seeti sa yaay gis nga jàmm nit moo koy may boppam ba pare soo ko am jàmm kenn mënu laa may jàmm te mayoo yow sa bopp jàmm boo xëyee sa xol bon ngay fuññi nit ku ñëwoon di la ree tegal la zit lu mu la mënti tegal yow doo am jàmm ndax sa xol a bon nit mooy may boppam jàmm ba pare am na ñoo xam nag soxor nañ soxor boo xamante ni seen yaay ji leen jur sax mënuñoo dëkk ak moom kon ñooñ duñ mën a dëkk ak goro am ñoo xam seen yaay ji leen jur sax bu ñëwoon seen kër da leen di xatal sax te moo leen jur yar leen di leen jox ñu lekk di leen dundal di leen defal lekk koo xamante ni à chaque fois bu indee fitna yow nga indil ko jàmm bu la defee lu la metti nga ba ko ba mu giif ndax mer ku mer di nga giif kenn mënul dëkk ci mer nga dem nga wax ak moom nit am na nooy waxee ak moom dina am sa kersa nga won ko nag doo ko waj ñàkk fayda mais doo ko won rëy am na nooy waxee ak moom dina am sa dina xam ni kat parce que dëgg ku ne xam nga ni dëgg la ndax dëgg nit koo ko wax bu wéetee xam ni wax nga ko dëgg ñoo xam nit lu mu dëgër boobu am na fu muy toll dina xam ni kat moom moo nekkul ci dëgg am na dinañ xam ni ñoom nekkuñu ci dëgg après dinañ changer parce que benn mag du nangu tamit xale bu ndaw soo sañoon benn xamee mag du nangu xale bu ndaw ñëw à chaque fois di ko wax dëgg loolu su yàggee sax yow kersa rey la am na ñoo xamante ni goro yoo xamante ni dinañ bëgg nga takk seen mbokk ba tax ñu sëriñtu la doo takk ka nga bëggoon a takk ak affaire kas yi xew léegi kii géwël la kii lawbe la kii géer la kii ma pour man loolu amul sens parce que mosoo dem ci bàmmeel ci armeel
ñooy la armeel bi kat kii moo fi tëdd fi mu toll nii géewal yi tëgg yi gën nañ géer ñi fi may waxee mooy ñoom nangu nañoo liggéey am nañ jox tey boo xoolee ñi ëpp alal ci dëkk bi mën naa ni xoolal Youssou Ndour ñëpp a ko fonk ñëpp a ko bëgg comprendre nga tey xoolal Idrissa Seck nee nañ géewal la pourtant dafa jàng ba am ay diplôme moom tey tubaab bi bu ñëwee fii di ñaan ci seen doom duñu lijjanti tubaab bi lan la lekk seen dëkk géewal la wala lan la parce que ñoom tubaab am nañ griot am nañ géewal moo tax ñu indi la moo griot am na ñu koy def am na théâtre buñ fi joué woon te loolu dëgg la danga koy gis ci dëkk bi dañuy sànni seen doom xale pour que bu takkee xale bu jigéen biñ bañ mu takk ko yaay jëkka duma fayu bu fekkee daf maa sotti ndox damay dem sumee ko teg bu fekkee maa dama koy joxaat beneen nopp bi mu bañ ba pare mais am na nu muy demee rek bu pare moom dina ruus carrément parce que bu ma jàppee woon comme doomam bi mu jur tamit ah duma mbéj duma sotti ndox mandi ma xam ne daa naan rek ba boobaa damay dem jëndal ko beer mu ñëw gën a naan ba mandi ñëw jayax-jayaxi kër gi toj fa loolu laa ko ñooñu rek en général yi nga xam ne dañuy sëy sama karaas gi